sama yoon laa bëgg defaraat quoi. combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière. si kanam sama place laa jëlaat si làmb te incha allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb. man may xale man maa nekk si yoon man la làmb gën a yaakaar. bu dee bëre maa ko dàq bëre. bu dee doole maa ko bu dee fit maa ko. dama jël combat bi pour wane suma bopp dama jël combat bi pour bëre ak moom dama jël combat pour daan ko. combat bi maa ko gën a soxla téeméeri yoon man combat bi ñaanu ma ko yàlla lu papa am si man damay seeti leneen. su dëggalee boppam dañuy xeex dañuy bëre ma daan ko incha allahu rabbi. dama xamul ne loo ma yeb ma ba jël ma loolu it ne dëggal boppam rek papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg foofu làmb. su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha allahu rabbi te làmb ji du ma 2 minutes su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they say to never date her. bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci Seydina Muhammad di gërëm suñu ñaari waajur di gërëm fi nga ma fekk mi Arafat Grand Yoff xaar yàlla cité millionnaire daaru lew na xam nga di nuyu sama mbokk ñëpp zone ZB yëpp maa ngi leen nuyu di leen ziar Sendela opinion boron son ñëpp maa ngi leen di bëggee berne ñëpp sama boy doomu quartier bi lañ di nuyu sama jawlin bi xam ne ginnaaw yàlla sonn na si man mënoon na yor xam-xamam toog waaye dafa ñëw pour jàppale ngir doomu Grand Yoff doomu Grand Yoff mu ñëw jàppale ma si bis bi maa ngi ko ciy gërëm bu baax a baax sant naa ko gërëm naa ko jàppale trop si combat bi di gërëm képp ku nga xam ne jàppale na ma di gërëm sama booy yi xam ne man ñii dama lay rusloo man doomu dëkk bi laa wax waruma sax papa lu ndaw moo ñu boole wax na lu ne jéega mi wër ko mi wax lu ne wax ne sambi soreetul lu tax sax open press bi tamit naru ma ko woon def di jéggaluwaat ndax dañoo am ay décès moo tax wax dëgg neex yàlla naru ma ko woon def dernier moment contrat moo ñu tënk moo tax ñu def ko waaye maa ngi jéggalu kullu ku la xam ne ni dëkk na Grand Yoff xam ne ñu ngi nekkoon ci décès sama benn séeréer ngi fii dafa di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaaral àjjana ak sama benn papa ak Cheikh Touré tamit tey la wàcc liggéey moo tax open press bi tamit nii dégg nga ak kii ma sol moo xam ne muy jibindu sama rax ba combat bi taxaw fii la ko fekkoon jaam ak pexem yàlla ak dogalam yàlla na ko yàlla xare àjjana ak ñu dawlu ñëpp ak Pa Omar képp ku dawlu yàlla na ko yàlla xare àjjana ak Moussa Ndoye sama xarit sama doomu ndey di ñaan yàlla képp ku dawlu yàlla na ko yàlla xare àjjana di gërëm ñëpp ñu fi teew képp di gërëm ñaar sama papa yàlla na ko yàlla xare àjjana tamit di gërëm way dawlu yëpp di wax nag wax barewul man jëf moo ma war wax gu bare waruma li may wax man dama entraîné pour defar sama carrière entraîné ma pour papa samedi nag dinañ xam ne man li may wax dëgg la wala du dëgg. papa ba muy bëreeg Jacob waat na si baayam ba muy bëreeg Jacob si baayam la waat bii nag si sang-sang yi la waat dafa dof bu dafa jëfaru rek soo jëfaroo lu leen neex ngay wax wante samedi soreetul. nee na moo la dàq xeex moo la dàq bëre. yéen ñi lay ñaan mooy nga dëggal sa bopp. yéen ñi di ma laaj ñii xam ngeen ne boo leen doon teg xaalis doon teg seen xaalis si papa yàlla moo am ndam nag yàlla moo am ndam de maanaam xaalis seen xaalis doon ko teg si papa. papa maa ko dàq bëre maa ko pit maa ko bu jom maa ko gën a nekk ndaanaan bu ko tegee benn ma teg naa ko fukk lu ma daj si combat bi papa daju ko man dama taj combat bi coono gu métti moom saa bu ñu poussé combat bi moom day kontaan man saa bu ñu ko poussé damay métti lu man saa bu ñu poussé combat bi damay am lu ma métti wax ne moom saa bu ñu poussé combat bi mu kontaan comme maa ngi moom bokkuñu man pare naa démb tey soo la ñëw. mais état de forme bi ñu gis ci Ndandi Fall vraiment ku ko gis xam ni Ndandi Fall liggéey na combat bi ci ñaata séance nga doon liggéey ak combat bi dayoo combat bi nan la def. combat bi dama doon fay 40 000 chaque weer di ko fay entraîneur ngir bëgg combat bi combat bi soxla ma ci dërëm defaraat sama carrière moo tax ma jël combat bi bu neexee Mawlana barki yàlla bu neexee Mawlana defaraat sama carrière moo tax ma jël combat bi samedi soreetul li ma war yëpp def naa ko ànd naa ak samay mbokk sa képp kuy sama mbokk jàpp ne samay doomu baay samay doomu ndey samay xarit Ibrahima Ndaw Baye Tafa sama mbokk mbëri Grand Yoff mbëri yëpp ma Grand Yoff gépp ay Zoukra Grand Yoff mbëri yëpp maa ngi kontaan si ñoom. mais ñu naan combat bi combat yërmande la. waaw ci yéen ñaar waaw man mbëru Grand Yoff mbooloo loolu lañ gis si combat bi dañoo xam ne maag bu baax du ñu ay adversaire may ñu ma sax jàmm ñoom mbëri entraînement boo fekkee ñoom ñëpp a ñëw di ma teg coono maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Gounass gépp dañ ko
yónni yàqanti ko bis bi am na. waxuma la ay gunaas ikiri waala bu mu nekk njaga doole bu mu àndal barki démb dama ko daan barki yàlla wax moo baaxul rek njaga doole moom bu ko laajoon di woo dugg ikiri waala dama fa daan dem xam nañ ma bu baax wax la ma waxul dëgg waaye booy boobu baa xaw ma sax fu mu nekk ban maag ikiri waala boobu maa ngi ko fekk ay alam daar non ay dëgguma alam daar kii kalam daa ak seex bu waalo ak caatu waalo bi ñi ngi nekk ay booy li may wax nii ay jooni ñoom ñoo yëpp dana daan jàpp den foowee waaye man la dëggee moom fa daan yóbbu moom ma tarbiyu këram laa nekkoon doon bëri ñu ànd ak moom ak mobile 1 ñu fa daan def ikiri waaw la fa xam bu baax jaar fu bare mbapat bu dee mbapat li ma def ci mbapat ba baax genn waal def ko bu aussi maa ngi lay gërëm bu baax Fouta Production maa ngi lay gërëm doomu Grand Yoff nga teew nga gërëm naa la ci wàllu mobilisation parce que ku ne xam na ni lamb ji actuellement yéen a ci njëkk a bëri ndax jàpp nañ ko ba tàyyi ñu fomm ci wàllu mobilisation lan lañ mën a xaar ci Ndandi Fall rawatina Grand Yoff. waaw ñun pare nañu lu mel ni ay Angel Fall maa ngi koy gërëm bu baax Angel Fall maa ngi koy gërëm Fat Fall maa ngi koy gërëm di gërëm Ousmane Sarr sama rax ñëw na Badara Kebe ñëw na bu baax yaa ngi dégg lim la Formose mel ni mi ngi doon ñëw démb déggante nañu dégg international maa ngi koy woowaat ci combat bi nee na mi ngi ñëw Cheikhou Kouyaté doomu Grand woo naa la fu ne gisuma la te bu la naag mbër nga jàppale ko man xeexal naa la fu ne sol naa si fu ne musuma laa gis Cheikhou Kouyaté li may wax nag du yoon bu la naag benn mbër nga jàppale ko mu metti ma trop te man xeexal naa la fu ne damay toog yenn gars yi rek ma ne Cheikhou Kouyaté ndaanan la mosoo jàpp nag soo ñëwee baax na boo ñëwul ma xam ne doomu Grand Yoff defoo li sa wareef man nag maa ngi lay woo sama bis di woo gas moo ma jox matériel yi ma dégg nga Ablaye Sarr moo ma jox siège yi xam nga Gora Sarr maa ngi koy gërëm bu baax Gora Sarr sama grand boobu maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax di woo Daoud Thiam caamee fere maa ngi leen di woo kooku benn la si man yaa ngi dégg gasama maa ngi koy woo Malick Ba képp kuy doomu Grand Yoff waa tuduma autorité maire Grand Yoff Fama Diop ginnaaw yàlla man sama waay la waaw. Ndandi Fall ñu ngi lay ziar ñu gis Papa Boy Djiné ci open press mu taxaw nee na lamb di doon biir Grand Yoff ñu fekk la biir Grand Yoff du mën a daan la sa parce que moo la gën a nekk xale moo la gën a féete ndaw te li mu liggéeyoo ko ci lamb boole waaw Papa bu ko neexee biir këram man dong ma ñëw bëreeg moom billahi wallahi wa taala barki yàlla man ragaluma loolu man dama daan takk sama ngemb du ma gis kenn topp ay funjuñ mbam jinda fu ne bëre ji naa fa ku xam loolu di nga xam loolu fu ne bëre ji naa fa dama daan gàddu sama saak man dong dem fu ay gaskel jàmme Seexu Juuf ñoom ñëpp dama leen daan sàmmante nag wax laa ma waxul dëgg rek laa ma waxul dëgg idi li may wax nii idi xam na ko bu baax di gërëm sama ay Fodé Sarr billaay walaay laa ma waxul dëgg yaa ngi dégg lu mu wax di gërëm sama entraîneur yi Mor Seck mobile Issa Dieng ikiri grand mbooloo yëpp mobile 1 mobile 2 yaa ngi États-Unis nag soo ñëwul yow waxuma boo ñëwul fa laa lay fekk xam nga mu baax waaw Formose mel ni waaw wool ma Formose kooku laa am xaar Formose mel ni daa bëgg mooy borom lamb ji Formose mel ni mënu ma koo fay Formose ñëw na ci open press ci frère am ci rakkam ci doomu ndeyam Formose Formose dañu am doomu Arafat la fàttewul démb Formose fii la fubal newataan Arafat fubal bi kare dem ba yàlla signé loo ko pro yàlla na xéewal bi yokk xeewul benn mbër Grand Yoff ñu ngi koy woo bu baax Formose mel ni xam nga ne instant yi mi ci vacances déplacé ngir ñun affaire bi sax dafa amoon benn décès moo tax mu teel a naaje ñëw Formose mel ni exil fii lañ la wax ana Ousmane tamit kooku sama rakk la yaa ngi dégg lu mu la wax Ousmane Sarr gis nga buubu si bolok laa la wax buubu si rendez-vous bi ñëw ñun dañ ko naw trop ndax lii suñu fierté la doomu Arafat Grand Yoff fuwal fii dem suñu projet ñu am suñu bis waxoo ko mu ñëw teewal ñu dañ dee kontaan trop ñun kii lañu am
mu neex mu naqari ñun kii lañ am ñun nag di ñaan ay yeneen pro topp si maanaam Formose sant nañ ko gërëm ko moo ko Ousmane Sarr amuñ seen fay maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax maa ngi dégg lim la wax ñun ñii lañ am di ko ñaan yàlla na ko yàlla yokk nee naa ko la combat bi sax combat la damay daan tuddee loxo bu neexee Maulana incha allah lu ma wér la te lu ma yaakaar la te day am incha allah waaw waaw.